أعوذ بالله بسم الله إن ولي الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله السلام عليكم ورحمة الله mbokk mi yow mi déglu waxtaan wi ñoo ngi sàkku ci yow nga julli ci ngeen gi bindee sallallahu alayhi wa sallam donte danga naan sallallahu ala muhammadin mbokk yi ñu wéyal tomb bi ñu nekkoon rek démb muy jullig ajjuma nag ñaari rakkaa la ajjuma ba ajjuma lañ koy def ca waxtu tisbaar ja ku mu raw nag wala nga am ngànt ci ngànt ya ñu waxoon ci waxtaan wi wajjiitu wi muy démb dangay julli tisbaar julli gu ñuy biral la nag maanaam saar yi ci imaam di jàng da koy wax ca kaw moom jullit ajjuma waaye bu fekkee nag danga am ngànt wala mu raw la dangay julli tisbaar ci boppam nga xam ne nañu ko miine danga koy yàllu maanaam dangay jàng saar yi ndànk jullit ajjuma nag sunnaal nañ ci imaam jàng ca fatiha ak suratul jumaa ca rakkaa bu njëkk ba rakkaa ñaareel ba fatiha ak suratul munafiqun wala mu jàng ca rakkaa bu njëkk ba fatiha ak suratul aala muy sabbih isma rabbika al-aala rakkaa ñaareel ba mu jàng ca fatiha ak suratul ghashiya muy hal ataaka hadithul ghashiya waaye bala ñuy julli imaam dina def ñaari xutba yoo xam ne dina toog ci seen diggante as ndiir ngir dallu danga gis sax ñoo xam ne dañuy tàllal seeni loxo naan amiin amiin diggante boobu imaam toog foog ne imaam day ñaan ñu war a wax amiin imaam dafa war a noppalu tuuti rekk ngir war a jógaat dugg ci ñaareelu xutba bi am na yu bari yu nit ñi di def yoo xam ne ñàkk a xam rekk ko waral moo tax ñu di ci leeral léegi-léegi tuuti jullit ajjuma ñaari nodd la am nodd gu njëkk ngir xamle ne waxtu wi tàbbisi na ak ñaareelu nodd goo xam ne bu imaam yéegee ci minbar bi la ngir xamle ne imaam mi ngi ci minbar bi toog mu war a tàmbali xutba bi waxtu woowu nag waroo cee julli naafila boo dugg si woon nga xam ne danga war a julli ñaar ràkk ngir nuyoo ko jàkka ji boo gisee imaam toog danga war a toog waroo julli bu fekkee bi imaam di dugg si dala fekk ngay julli man nga koo bañ a dagg te gaawtu rekk ngir gaaw pare ngir ay teggin ci ñàkk dagg gi bu fekkee bi ngay waaj a kàbbar nga ko séen muy yéeg ci minbar bi dangay far bàyyi julli gi bu tàmbalee xutba bi tamit tere nañu ko wax tere nañu koy fowantu ci dara tere nañu ngay junj kenn dara walla kuy wax nga di ko noppiloo dañu la digal ngay xool imaam di déglu xutba bi bul def dara lu yàq sa concentration wala lu yàq sa concentration moroom booy julli ji nag danga war a laabal saw yaram ci sangu janaba maanaam sangu set sol yére yu laab sopp nañ ca yu weex fa ngay jullee tamit dafa war a laab sopp nañu nga xeeñoo gët maanaam parfum wala cuuraay xet gu neex yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xamal nanu ne pay gu rëy moo nekk ci teel a dem ci jàkka ja ngir julli ji àjjuma balaa imaam a dugg si loo gën a teel rekk ëpp pay mi ngi koy leeral moom sallallahu alayhi wa sallam banaan ku ñëw ca waxtu wu njëkk wi mel nga ne ku sarxe gëléem ku ñëw ca waxtu ñaareel wa mel nga ne ku sarxe aw nag ku ñëw ca waxtu ñetteel wa mel nga ne ku sarxe am xar ku ñëw ca waxtu ñeenteel wa mel nga ne ku sarxe ganaar ku ñëw ca waxtu juróomeel wa mel nga ne ku sarxe nen kon loo gën a teel rek
suñ borom gën la caa defal pay gu rëy. bu imam dugg see nag malaaka yi dañuy dal di dugg si fa séenee déglu xutba bi. sallallahu alayhi wa sallam waxaat na ne bu ajjuma bunt bu ne ci jàkka ji malaaka dafay taxaw, dañuy bind ñiy ñëw tàmbalee ca ka njëkk a ñëw ba ca ka ñëw balaa imaam a toog ci minbar bi, ndax bu imaam yéegee rek dañuy dal di lem seen téere ñoom malaaka yi dal di dugg si ngir déglu. sallallahu alayhi wa sallam nee na ku sangu teel a dem te buy dem mu dox fas yéene bokk ca sàppe sa gën a jege imaam te bañ a wax bañ a fowantu ci dara, toog déglu imaam, nee na benn jéego bu mu def bu ne rek yàlla dina ko ca defal payuk atum lëm moo xam ne woor na ko naafila ko guddi yépp. kon loolu pay gu rëy la gu ñu xamul nu mu toll. kon jar na teel a dem defe ko noonu yi népp ni ko sallallahu alayhi wa sallam waxe. kon yi ñu fi wax yépp dafa bokk ci teggiini julli ajjuma, muy sangu gi set, yére yi set talaat, teel a dem, toog ci place bu jege imaam te bañ a nekk nag di jéggi kenn. buñ ne la place bu jege imaam moo gën ba tax ngay jéggat nit ñi, loolu du ay teggin. bokk na ci teggin yi noppi di déglu xutba bi, wattandiku di waxtaan ak ñi nga dendal. bokk na ci teggin yi boo déggee nodd gi rekk loo jàppoon nga bàyyi ko te dem ci jàkka ja julli ji, lu mel ne njaay ak njënd. bokk na ci teggin yi ba tey di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu bari ak di ci ñaan yàlla. bokk na ci teggin yi te loolu sax dafa bokk ci teggin yi jàkka, mooy booy dugg ci jàkka ji nga jiital sa tànkum ndeyjoor te wax ñaan gi mooy bismillahi wassalaatu wassalaamu ala rasulillah allahumma agfir li dunubi waftax li abwaaba rahmatik. loolu booy dugg si ci jàkka ji ngay jiital sa tànkum ndeyjoor daal di koy wax. bokk na ci teggin yi ba tey boo duggee ci jàkka ji nga julli ñaari rakka ngir nuyoo ko jàkka ji bala ngaa toog, moom lañu wooye tahiyatul masjid. te bokk na ci teggin yi ba tey booy dem ci jàkka ja booy julli ji nga bañ a lekk dara loo xam ne xet gi dafa naqari, dana gêner nit ñi, lu mel ne soble walla laaj yoo xam ne day naqari ci muy xeeñ nit ki. bokk na ci teggin yi ba tey booy génne ci jàkk ji buñ sëlmalee yow ba ngay dem nga njëkk a génne sa tànkub càmmoñ, te boo koy génne nga waxaale ñaan gi moom it bismillahi wassalaatu wassalaamu ala rasulillah allahumma agfir li dunubi waftax li abwaaba fadlik allahumma inni a'uudu bika min iblis wa junuudihi bismillahi wassalaatu wassalaamu ala rasulillah allahumma agfir li dunubi waftax li abwaaba fadlika allahumma inni a'uudu bika min iblisa wa junuudihi. loolu booy génne sa tànkub càmmooñ ci jàkka ji moom ngay waxaale. kon dañuy yem ak foofu yéen ci tomb boobu ndax li ci am lépp mënuñu ko wax ci yenn waxtaan. mbokk mi yow mi doon déglu waxtaan wi bul fàttee julli ci ngeen gi mu def sallallahu alayhi wa sallam. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.